ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ba ci àll cloche de notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis ci saa si. man benn affaire moom jaaxal. état d'urgence beeg couvre-feu bi ban pertinence la am. mais kooku ñi ko décrété la ñuy laaj. man moom. man su ma leen déggee ñuy jëli mesure ki dogal damay laaj ñun ñi ñu jiite ñoom ban population la ñuy waxal. en toute franchise. xanaa mu Sénégal. gàttu xel weesuwul ndóbin rey sa maam ba pare ngay dem di fréquenter ay bukki. gis nañu li fi njëkkoon a jaar ci état d'urgence yi ki couvre-feu. li mu yàq. li mu yàq mooy. ci côté yëpp tënk nit ñi fatt leen sonal leen ñu xam ne lii def nañu ko c'est-à-dire bu mënoon a sax duñ ko teggi amul woon sens ñu koy indiwaat xeex bi corona bi ñun ñëpp gëm nañ ne am na ñëpp gëm nañ ne mi ngi lore ñëpp gëm nañ ne amaguñ lu koy faj. mais da ngay seet weneenu doxin gis nga li ñu daj ci couvre-feu mobiliser takk der yi teg leen ci tali bi fatt nit ñi bëgg leen a tëj tànn ci ñaari région ñoom la ñuy tëj gis nga buñ ko tegoon ci affaire communication beeg mesures yeeg moytu geeg fagaru gi moo ëppoon importance ëppoon pertinence fuuf ñu naan nit ñi da leen tëdd 21h da leen tijji 5h du matin. je respecte li nga wax nii. lii nii amul sens. waaw déglu ma amul benn sens. waaw déglu ma. waaw je respecte li nga wax. waaw man par exemple man contraire bi laay wax. li nga wax nii jaruma koy répéter parce que temps bi contraire bi man li may wax jàpp naa ni couvre-feu bi lu am sens la te lu am solo la pour man loolu ça n'engage que moi. c'est que rek man benn problème laa ci am mooy bu ñu couvre-feu 21h ba 5h du matin yeewu 5h du matin dem ci marché yi ñu jaxasoo waat yéegandoo ci kaar yi jaxasoo. man problème boobu laa man daal démb bu heure bi jot na nit ñi dajaloo ci garage yi di buuxante pour am oto. ci loolu laa jëm. waa léegi yow comment nan nga mën a déshabiller. ci loolu laa jëm pour habiller Paul. ci loolu laa jëm. imagine toi nee nañ heure bi jot na gars yi ñu ngi ci garage kenn ku nekk bëgg a ñibbi. pour bañ ñu fitnal la. lan la ñu def lan la ñu doon def di buuxante pour am oto léegi rassemblement ngay bañ créer nga rassemblement. ci loolu laa bi stop mooy koo xam ne day kaajeeri pour di dund. da ngay xam noo koy gunge. d'accord sénégalais yi ñi mën a respecter couvre mooy ñoo xamante ne ji am nañ lu ñu dundee mën a toog seen salle di seetaan télé réseaux sociaux yi mais koo xamante ne ji yow dund welengaan ngay dund li ngay lekk tey yaa ngi koy lijjanti ci ngoon gi bala nga koy dëj ak di ko tijji da nga koy c'est-à-dire dafa am looy jiitu. d'accord c'est xam nga ku ci nekk sa xalaat. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ba ci àll cloche de notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko gis ci saa si.